barki Serigne Bethio jërëjëfati Serigne Bethio jërëjëfati Serigne Bethio waaw ñu ngi fii ci Madinatu Salaam kër soxna Bambi ànd ak sunu sang bu tedd bi soxna Aïda Saliou Thioune ngeen gis ko noonu mu ànd ak buntam yi ñëw di xool xaru tabaski yi nga xam ne moom la ko mboole seen taalibe boppam yi indil ci tabaski 2023 bii ñu jëm ku gis li xew fii nag xam ne ki jëf lii kenn la amul dendandoo barki Serigne Bethio muy waral lii kenn la amul dendandoo moom moo waral coow li moo waral xar yi waral nag yi waral lépp bari Bethio gis ngeen ko boobaak léegi jëfu màggal gee ngi dox waaw tey ren fi mu toll musu fa toll teewul togg ajjuma yi gis ngeen ko tey ci subaak léegi yéen a ngi gis image yi fi ñu toll musu fa toll saa su ne day gën a yokk waaye nag gis ngeen xar yi tamit xeetu xar yu bari yi xeetu xaru qualité yi nga xam ni lépp taalibe soxna Aïda Saliou yi indil ko sang bu tedd bi ci tabaski bi te di ko xeeb muy seen jëfu jofeel loolu nag jural nañu taxaw seetlu ci xam ni ki jëf lii kenn la amul dendandoo barke Serigne Bethio jëfi Serigne bu tedd gi